من الشيطان الرجيم وإنه بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi ñu ngi leen di siyaara bu baax yéen waa Kiman Waalo TV mbokki TikTok yi Cheikh Waalo Cissé ñu ngi leen di siyaara bu baax jox seen wàccuwaay. xam naa nag vidéo yi ngeen doon kaas muy ñàkk leer gi mbind mi dina ñëwee ci beneen boor mooy yëpp muy leer nañ bu soobee suñu borom. dañuy waxtaan ak yéen ci quelque yenn leeral yenn noob yi ñuy def ñu bëri dañu ko laaj appel yi ñu leeral ci tuuti rek mooy yi nga xamee nit ñaa ñu koy defloo suñu ko defloo pare ñuy laaj ndax yi ak yee nangam dañ xam ne lépp benn la. waaye waxoon naa nit ki mën ngaa yor paaka yor jaas yi maye paaka bi tey jaas ji loolu day am na noob yoo xam ne mënu koo joxe wala mënu koo wax ñu bëri nañu dal si kaw ndax joxoon naa ci yaasamul bi nga xam ne dañ koy baxal rek ku nekk wane ma fu ne ba tax am na si yoo xam ne xam nga léeg-léeg ñaari garab day màgg fii garab màgg fii ñu bokk ñoom ñaar presque benn temps buñ dajee ci kaw da ngay gis ci kaw gi ñaari car dañuy dajee duñ ñaari garab duñ bokk dañuy dajee bay riisante nii ba fu nekk day riis moroom yi ba mu xoosu nii xam nga saari noob yooyu dafa nekk noob yu bon yoo xam ne mënoo koo jox nit ñi rek automatiquement mu dem def ko. beneen bi mooy am na si boo xam ne nit ñi sonal nañ ma ci bëgg ma leen koy defal te nii boo waxee am na mbir yoo xam soo ko waxee ñu ne ragalal yàlla comme boo waxee kanaar bi nga xam ne dañ koy suul ci armée ñu ne ragal yàlla. léegi noonu bi nga xam ne nag moom ci armée lañ koy suul ak neneen ñu ngi koy suulee boobu caaxaan du tax ñu def ko ndax léeg-léeg nga defal ko nit parce que boo ko defee nit sax day demaat fay pour ñu dindil ko ngir maanaam ni muy mel ak ni muy nekkee yooyu leeral lañ amoon ci yenn noot yi nga xam ne nit ñaa ngi ci sonal bëgg ñu koy defal automatiquement dañ xam nu mu demee waaye bu ñu ko leeralee ba nit ñi xam nu mu demee ku ñu si wooyu danañ ci waxtaan bu baax mu soob suñu borom ndax xam nga adduna jërul yenn yi loolu moo tax ñu bëri ñu si reculé waaye am nañu dëgër bopp ñoo xam daanaka yooyu rek mooy gën ci ñoom waaye ñun moom côté boobu dama ñoo xam ne xam-xam ki toog di la wax ki la wan duñ benn ñun nag leen wan ngeen gis lépp façon bu ne wan nañ leen ko ci mbir bu ne moo tax tey ñu waxtaan ak yéen quelque bu ñu leen di may nag mooy wàllum tul mu nga xam ne yaa sam arbusi ngay bind 175 boo paree dañ la wan ñu ngi koy tëjee yëpp nga xam ne am na koy gën a mën a xam léegi def naa nii lañ koy tëjee Muhammadun gis nga araf yi yem xasam sa talalam si def 5 loolu tëj 175 bu yàggee ci sa yaram bu soob suñu borom nga jël ko isin loolu daal ci kattanu suñu borom. waaw léegi nag xam naa ne vidéo yi dina changé actualité yi dina ci bokk yu bëri actualité yu bëri dañ leen wax ni mu demee gën si am ak leeral bu soobee suñu borom incha allah taala dañuy commencé wan leen nag ni muy demee ndax actualité gis nañ wàllu tournée économique bi Macky Sall def accident yi bëri lool mu leen rek gars yi commencé waan nañ seen sacrifice yi nguur gi nar a commencé 2024 nekk lu doy waar am ci ñenn ñuy xëccoo candidat am ñu mystique mu leen dañuy yàq suñu alal parce que am na ñoo xam ne am nañ mérite yor réew mi waaye dafa am lu leen dese bu ci mel ne Bougane Gueye Dany ci mu kay def ko dese lool waaw boo xoolee Ousmane Sonko coono day bëri ci moom moo lay wan ne am na ginnaaw pour yor réew mi am na ginnaaw pour boppam am na ginnaaw pour lépp waaye ren xeex bi xeexu mystique dina bëri ci nguur gi ñu koy xëccoo ñu bëree ak accident yi tax dafa des ñu bëri dinañ ci gaañoo waaye ñu leen jox muslaay pour ñu topp président yi ci wàllu wu ne ba suñu borom mën na leen musal incha allah taala ndax liñ gis muy ñëw moom yàlla génn ci sunu gaal gii di Sénégal man moom ñu gën suñu ñëpp waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh di incha allah bu leen fàtte abonné nag ci Kiman Waalo TV ndax yeneen facette dina ñëw ngeen xam lépp li leen siy wax lépp boo leen ko toppee moom ngeen gis kàttan suñu borom jërë ngeen jëf